Baye Sadda Mbacke. na nga def. asalaamaaleykum. kay maa ngi lay siyaar yeewu nga. dama yeewu de. waaye kon muus nga. dama yeewu de. maa ngi bindu. waaw waaw. yaa ngi ci Madiana wala yaa ngi fan. maa ngi Madiana 1. Madiana di nuyu nag Madiana 1 ba Madiana 6 di ànd ak ñoom fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi. bi ngay jóg da ngaa jugal sa bopp wala dañ laa yëkkati. boo bindoo. yaa ngi njëkk a yëkkati say tànk. daal di ju nag. jublu xeeb la. su ko defee nga xam ne li nga jublu lu leer la. boo tëddee wetu ndijoor gi. wéq tànk yi. yu wéq gànjool. siggi jublu penku. noonu dana mag daay tëddee noonu la daa yeewoo. boo yeewoo yow looy njëkk a wax. bismillah. la ilaha illallah ci groupe jullit gi. jullit moom la ñu rendee bépp liggéey. moom la ñu rendee bépp ñam. bismillah. yow de wutaa ki ma laaj ba ki dem boo yeewoo la njëkk a wax ma bébbali. mu ne ko yow de seytaane bàyyeegu la nit ñi yow tudd yàlla nga yow. moom la xam naa ne kër boo yeewoo moom ak loo man def moom jëkkër na bismillah rek. léegi nag dama dégg benn baatu olof boo xam ne daal dama ko yàgg dégg bëggoon tey ñu waxtaan ci. waaw. muy ku diib sa garab ak penc. yendu ci ndéenéer may laaj ba xam ñii la ñuy waxee baat bi njëkk door a ñëw ci laaj ak tontu yi. wolof de yàgg na ko wax ca Kajoor. ku diib sa garab peñ yendug ndéenéer. kon baat bi wér na. wolof yàgg na ko wax lool. bu wér la. diib mooy lan. diib. diib am na danga am na. diib yaa ngi koy kay yor ngajjukaayam di gajji garab ga muy gajji nga xam ni day suufee ba nga xam ni du des li ñuy wax pakk du des dara loolaay diib. kon diib. kon diiba ngoog. aw gorin la aw daggin la aw yaatalin la. damaa gis garab yoo xam ne bu ñu ko daggee ba noppi. waaw. day mel ne fam saxe woon. waaw. dañ koy dindiwaale. waaw. boobu nu mu tudd. kooku mooy déej ji. mooy déej ji. mooy ànd ak reen ya. waaw kay boobu laay wax. kookaay déej ji. kon diib ak déej ji bokkuñ. déej ji ak diib bokkuñu. te des na weneen gorin weneen daggin. boobu de bëggoon naa xam mooy ban ak nuñ koy waxee. kooku mooy dànq. dànq nu muy demee moom. da fa nga xam ni fa la garab ga saxee ngay tàmbalee natt lu mat meetar soo ko tàmbalee dagg boo ko daggee dina des dagg yooyu dina des loo xam ne si ku ñëw ku fay jaar da nga koy teggi mbaa doo mën a jàgg koo koy dagg. kon dànq moo gën a kawe. moo gën a kawe. ginnaaw gor. ginnaaw gor. ginnaaw gor. gor moom mooy jumtukaay ga ngay simiñ ba ngay wàññi fab ju ko dagge kooku mooy gor. loolu mooy jëmmi gor. noonee nga moo ndax boo seetee daggukaay ñu naan aw njur woowee la ci ëpp bantu sump la ñu koy defee ndax wolof léebu na foofu sax ni ku ñu tër rendi wuñu la sa mbokk dafa nekkul ñu ne li tax ñu wax loolu ñu ni sump gi teewoon ni kenn du ko dagg mbokk ma ko dagg ndax aw njur la ñu wut te sump ga di ko dagge kon mbokk a ngoog. kon loolu mooy diib xam nañ léegi diib ak yi ci aju. waaw. ma dégg ñu ne garab ak pénc ndax garab bi yëpp la ñu péncoo wala garab ba la ñu ko def garab ak pénc dañ koy tànn. garab de
ci la ñuy penc waaye nag ca noonu ñu ko pencee dañu ko di tànn garab gu am gaaf gu rafet mag ñi daanañu ko tànn di ko def garab penc. gaaf gu rafet mooy gan gaaf. gaaf am na ci jur ga ñu yeew am na ci dëkkandoo ye da ngay tànn muy soxna wala lu ñu demee yaatu nag moom gaaf gu rafet ga nag moom dañ gën a taamu moo war a ñuy tànn lu mu doon. léegi buñ nee garab gu gaaf gu rafet tey kon ci yan la ëppoon yoo xam ne garab yi dañ naan ñoom kat des na ci fekk gaaf goo xam ne mënees na koo pencoo. garab penc de lañ ca gën taamu du gàtt ba ëpp du gudd ba ëpp day digg doomu te caree saxen wa jekk lool nag nga xam ne doo tiit ngelaw di ko daane doo tiit call meer di yàq damma car yaag yu ni demee loolu waral mag ñi daa ko tànn. kon buñ ne du gàtt ba ne tuguj day mel ne ngeer bokkatut paftan bokkatut. ngeer de moom ca àll ba lañ ko daa bàyyi moom nga xam ne dañ ko koy jëriñoo moom itam. kon buñ ne bu gàtt daal boobu bokku ca buñ ne bu njool itam garabu ron bokku ca. garabu xotti bi del bokku ca moom néew naa lu ma ko gis. moo xotti bi del pencoo ak ran. am naa ay fan yu néew de waaye penc sàngam ak ran la day néew naa koo gis. ak ron laa wax ron garabu ron laa wax garabu ron ak garabu xotti bi del. garabu ron. ak garabu xotti bi del man ne buñ ne bu gàtt bu njool bokku ca xanaa yooyu dañ ko ci génne de kon. dëkk sàngam ak ron lañ pencoo néew na fa am dëkk sàngam xotti bi del lañ fa pencoo néew naa koo gis mbaa musuma koo gis. xam naa ngelaw li la bu ñëwee moom dana yaraxam lool te mu guddee. dafa amul kër goo xam ne mbooloo dina fa mën a daje. kon kër gu dëll gi day bokk ci gaaf gu rafet gi. waaw xam nga ne nañ waa julli ñu lal ko yi ñu booba jàkk yi ñi nga xam jekkoon nañu jamono ba di ko def yëg si guñ ci ndax bu ñu soog a sañ booba jàkk dañuy samp ay ban bu ko defee nga xam ne li nga xam mooy la ñuy war a pencoo moom day daal di def gaaf gu jekk nga xam ne bu ñu nee bisimilah julli moom day jekk lool. fees mbooloo ma. buñ demee ba añ jot. ba nga xam ne boobu dëkk yépp dañuy daje ci penc bi fële ñëpp di añee garab ga nga xam ne nag moo la mbooloo man dem te du jeex kooka tànneef lay doon. waaye du ceegee léegi ku mu neex ak sës këll ku mu neex nga ni kële ñu sës këll loola de amul woon. léegi buñ dikkee di sanc dëkk bi ba yegg si. garab gi nga xamante ni moom lañu war a def garabu pénc. waaw. dafa am ci ñenn boroom xam-xam ca mag ñi ñuy ñëw def ci la ñuy def bàyyi wala dañuy dikk rek kenn daal laal ak basanam daal di jaaxaan rek ci suba ñu ne pénc la. laaj nga lu mat a laaj nag ñaan ya mag ñay daje ak kilifa yooyee nga xam ñooy boroom xam-xam ya ca taatu garab ga lañu koy suul nga xam ni dina wumpu gone yi nga xam ne dañoo lukk njuur di gëstoog du demee noonu ndax dañu ko daa sàmm nga xam ni aar garab ga yàlla dogal na loolu ñu ko def mën naa aar dëkk ba mën a aar lay tundoo yëpp sax noonu la mag ñi daal def penc garab penc bu ñu sanc de. loolu de leer na maanaam daal ñoom kon dawuñu bàyyandiku noonu rek. déedéet. léegi loolu du geg neen génn jag neen. ci biir garab yooyu yan ak yan lañ ci gënoon a taamu naan garab sàngam day mën na garabu penc garab sàngam mën na garabu penc. waaw mag ñi de bari na ñooñ daanañu def daqaar penc daanañu def guy penc daanañu def lu deme ni dimbal yu ñu demee nga xam ni day rafet lool daanañu ko tànne noonu.
waaye nag yëmul ci yooyu rek nag bari na bari na. ak xay ak yooyu wala ci la bokk. xay dafa yéex a ñëw. dafa yéex a ndax ñëw. da doon gan ci réew mi ñu du ko foccantal. waaye da nga dégg dëkk bu ñu naan kàdd lañu pencoo. léegi bu ma déggee nga ne garabu daqaar dégg nga ne garabu guy te ñi may bàyyi xel ñu ci ëpp boo nee daqaar xel yi na yar ci jinne nga ne guy xel na yar ci rab te boo nee jinne gaa yi di moytu digg njolloor ak timis boo nee rab gaa yi di moytandiku guddi gi léegi garab bi penc yooyu noonu daan nañu waxtu sàngam naan dañ koy moytandiku wala dañ aar gi ñu koy aar tax duñ ko moytuloo kenn. boo gisee ñu di ko moytulu dañ ko bëgg a sàmm ngir njëriñ loo xam ne ñëpp lay jëriñ kenn waru ko sàggane. moo waral ñuy tànn noonu. kon di ñoom ko yar di ngir bañ ay ñi nga xam ne dañuy ayibal nga xam ne dafa yomb leen yàq leen gën a yomb. ñu bañ caa yaatu. kon daal ñoom ni ma ko déggee nii. waaw yàlla mooy neen xam-xam boo xam ne bala ñoo tuxu si dañuy tuxal la fa nekkoon mën a door cee tuxu si. waaw. ndax du caagee ñu yegg si rek ñu ne tere peñ. rek ñu xool ko ci gën a weexu bopp mu dikk tëdd rek kenn dikk tëdd léegi doomi jàmbur jommi fa de. mag ñi dañ ko daaw wari de. léegi àll ba fa nga xam moo gën a tàlli. te fa nga xam moo gën a neex a dëkkee. waaye du caw nga yegg si rek fekk soo xur wi wala nga ne naa nañ fa dëkk. wala nga fekk tund woo xam ne lii daa xuree lii tundee maasewul. fu gaynde mag ñi dañ ko daa mooy tulu de. léegi ginnaaw bi nga xamante ni ñoom xool nañ ba am garab gi xool ba am barab bi. waaw. ñu góorgóorlu ba sanc ko. waaw. biñ ko sancee ba noppi nag lan moo tax ñuy doy am pénc lu ñu doy am pénc ñoom dañ ko def ngir noonu rek wala dañ koo def am yu fa war a waajal ak yooyu noonu lu tax pénc jóg. ginnaaw ba ñu wëree ba gis garab ga nga xam ni taamu nañ ko. ba waxtaan ca. bu boobaa nag lañu wax fii de dëkkukaay la léegi du tax na nga daal di njëkkante dañuy tànn bis bañ koy war a sañ ndax mag ñi wax nañ ni fu demee ni dëkk bu rëy ak Ndar ñoo bokk jibéer bi ñu leen sañce daanañu maasee di wax ni ab sañ ci jibéer la ca gën mag ñi yàgg nañ ko wax ndokk bi daje tey jibéer nag di waxtaanee ay pénc kon loolu rafet na kon lu rafet dibéer de man mooy may bis mooy jéem a def ci lu ne bis yi ñoo ngi jéggul rek soñ mi daa xaw a desandi yoo koy kon maasal loolu rek mag ñi yàgg nañ ko wax kon ñëw nañ ci pénc mi kon waaw kay léegi nag yooyu yëpp am na ba noppi waaw pénc bi ñu ko amee ba noppi luñ fay defi maanaam dañ fay dem di dajee ji wala dañ fay dem di fa reeri wala dañ fay tëdd njariñal pénc mooy lan. laaj nga lu mat laaj pénc dañ fay féncu yaakaar am na gone bu ñu leen nee féncu wala yeneen mag yooyu bu ñu leen nee fénc dina leen jaaxal. ba ci man mii ngay waxal sax kay daf maa jaaxal. waaw pénc dañ fay fénc wala ñuy waxtaane ay rëq-rëq wala ñuy waxtaane lu jub kon pénc moo ko waral. dégg naa it ngeen naan da ngeen fay dajee yenn saa yi dafa indi seen xéwal yi añ yi wala dafa yooyu itam pénc yëpp ko daan def wala. ba pénc amee bu xew-xew amee ca pénc ma la ñuy daje googe ñuy daje moo tudd fénc moo xam diggante bu ñagas la ñu war koo defar moo xam diggante lu ñu war a wuti mbooloo mi bokk ko ñu daje fa nga xam ni du secret bu ñu secret ci néeg dañu daje ci pénc mi waxtaane ko ba takk seeni takk tëral ko noonu. kon ni nga waxee ni su ma ko déggee. waaw day mel ne ñi teqali ko foofu lañ leen di boole si mooy ñi dëngoo fa lañ leen di jiboole si waaye itam ñi war a may ak yooyu fa la ñuy dem boole fa nit ña dafa mel ne kon yu mel noonu ko tax a jóg. loolu moo ko tax a jóg ndax bu fekkente ni ñu béjoo la
ca pénc ma la ñuy daje jubale leen bu fekkee dañoo war a am xalaat boo xam ni luy dolli réew ma wala luy naata dëkk ba foofee la ñuy daje bu fekkente ni am na la ñu daa wax ku loru ca béréb ñi seet nu ñu koy faj ak yu ni demee foofa la ñuy daje ca pénc ma ndax am na pénc yoo xam ni xam naa sax su ma nee sunum pénc woon kon dañuy yaakaar ne damaa ràcc jëbee sama kanam waaye fa nga xamee waxe fay dara dafa nekk it nag waaye nag waxe ba dinaa ko wax na nga xam ne na laa ko gisoon ca démb waaw moo gën a wóor sax garab pénc ga dëkk ba doon dafay nekkoon dëkk boo xam suñu borom da ko barkeeloon boo xamante ni lu demee ni loolu ñuy wax ndox suuf laal na kenn ca tund wa ca dëkk booba la ñuy daw wut si buñ dekkee bu ko ñooña yëgsee ca pénc mu la ñuy toog garab pénc ga garab pénc googu buñ fa ka nga xam ni moom am tolof bu toogee ca garab pénc ga wéeru fa suñ borom dina ko sàmm ba mbooloo ma yegsi ba luggal ko jaanam jooje ba mu wàcc loolu di amoon na ca Kajoor ca Mbaakoor illallah kon yàlla aar na garab googu xam nga kon aarangoo gi fàggu ci mag ña yaatu woon na ok loolu de leer na ma nañ ñi waaw loolu de gisoon naa mag ñi di ko def damaa gisit yenn saa yi ñiy def bu garabu pénc yooyu bu lu mel ne julli amee bisub julleeg yu mel noonu ñu dem di fa daje di fa aña jeeg yooyu noonu ndax yooyu ca jamono bu njëkk ba la woon wala bu mujj ba lañ ko doon def te jamono yu jëkkee nga xam ne dañoo booloo woon moo waraloon loolu nuñ koy defee fekkente ni lu mel ni Tabaski am na kër gu nekk togg kër gu ne def seeni ñam yooyu dañu koy yenu indi ca pénc ma du ceegeenu kenn ku nekk ak ndab la ñuy indi déedéet ndab ya la ñuy boole kenn du xam ci toggam lu mel kenn du xam kee togg lu mel yëpp koy boole jaxase ko ci baase ko mu nekk ay ndab ñëpp di fa jëriñu noonu mag ñi daan nañu ko def booloo ngoog dama dégg ca seen jamono bu njëkk boobee nga xamante ni ne xaw na yàgg tuuti ñu ne waaw comme nii nit ñi def bu Tabaski jotee ñuy togg soos ñu ne jamono booba soos amutoon kon yéen lu ëppoon ci lu ngeen daan togg booba yaa ngi laaj lu mata laaj nag xam nga cere bëccëg daana am daal ñu def ngëmm mooy lan daana ñu def ñarak léegi ñett yëpp bëggoon naa nga xamal ma cere ak ngëmm ak ñalak cere mooy dama lan bëggoon sa gone gi defal ma ñalag ma yendu seeg yow ñalak nag moom xam naa tënn suñu waa kër waaye cere moom yaakaar naa ñi leen ko dàq bëriwul waaye ñalag nag moo të waa kër ga yaakaar naa ni kay taxawu gone yaa ko fa man kooku moom loxoom set na de waaw léegi nag moo ko fa man boo ko defal ma ñalag wala defal ma ngëmm bu parent ba yeggee ji nga dégg bala maa ñëw ci ngëmm ak ñalang waaw cere dama cee gis ay safini ñeex yu bokkut waaw damaa gis ñii buñ toggee cere ba noppi dañuy jël cere jal ko ci digg bi waaw jël ñeex mi wërale ko gis ñoo xam ne dañuy ràcc cere ji ba mu ràcc ñu jël ñeex mi teg ci kaw gis ñoo xam ne dañu mel dañu bën a digg ba mu xóot ca maanaam fa ñeex ma war fi ma njëkkoon a wax xam ne ñeex mi mooy wër bii nag cere ji mooy wër ñeex mi tuuru ci digg bi wax nga dëgg ma ñett yooyu mu bëggoon nga leeral mooy ban ak ban ak ban boo gisee cere ji ñu dajale ko ci digg sab li def bañ koo siim nga xam ne mënuñoo jeex dañu xam ne duñ mën a jeexal cere ji kenn ko ni ñu tàng defale sa kanam bu mooma ñeex jàllee am na meneen ñeex mu ñu fa denc moo xam ni yombul ndongo sàmm yaa ko daa am ci yàlla boo defee mu ñeex mu njëkk ba jàllee ñu daldi fam nag ñeex ma ca topp la ñuy wax meew meew moom boo wayalee naan boo ratee mën a naan mais yooyu nag ña koy wërale ndab la nag di cëf di lekk looloo waral ñu koy def pour noppi ñeneen mën a duggaat lekk te soppiku ñam wa rafet lekkin wa rafet moom ñeex daan ñu ko defee noonu mooy bu njëkk bi ñaareel bi waaw
beneen ñaareel muy bi ñu ràcc. waaw bi ñu ràcc ba mu ne taasa comme niñ baaxoo defee jamono ji rek jël ñax mi toj ci kawam. boobu dañ koy siimum tëkk-tëkkal. mooy ni ñuy tàngalee ndox mi wala. dañuy tàngal ndox ma siim ko siimum tëkk-tëkkal. nga xamante ba ma xam nga siimum tëkk-tëkkalam déet. ah dafa am lu ma yaakaar dama lay wax moom la am déet damaa gis yenn saa yi. waaw dañuy baxal ndox ba mu xaw a nooy. waaw ñu siime ko cere ji ba cere ji xaw a sekki. waaw nga daal di koy ràcc ba mu baax. barke Rasulullah nga jël ñax mi na ko ci. ah yaa dem ca waañ wa de buñ ko siimee noonu nag siimu tëkk-tëkkal. jël ndawal ga nga xam ni ndawal wata boor la. teg ko ca digg ndab la. loolu ñëpp a maasee di ko mën a jëfandikoo. kooku mooy cere siim. cere siima ngoog. waaw. ñu ñëw ci bu mujj bi. ñu ñëwaat ci ban. bu mujj bi dama bëriwut lu ma koy gis ni mais daan naa ko gis nga xam ne dañuy jël cere ji mu ñëwee wet ba noppi. waaw ñeex mi moom mooy nekk ci digg bi comme na nga defe woon benn cere ji nekk ci digg bi bii nag ñeex mi mooy nekk ci digg bi cere ji nekk fa ñeex ma ne woon. waaw waaw. mag ñee ka amoon ni pexe. bu booba ñeex ma daa ëpp cere ja. te ñu bëgg ñëpp jariñu ca. ci yàlla suñu borom. boobu xalaat la. kon loolu mooy cere. cere ngoog. cere yi nag dama am lu ñuy wuute la dama gis ci borom bët bu dijj bi ak borom bët bu sew bi may laaj ba xam dafa am ay tur wala benn rek la. bu dee Kajoor ba Bawol day la cëpp cere ju dijj la ñu soxla. te ña nga xam ni ñoo fa cosaanoo. bu fekkee nag fu demee ni Saalum la gën a jëm penku cere yu nooy de laa fa daa gis yoo xam ni noo man def tey dañ koy defar ba mu neex waaye ci teew moom day nooy doom bi day sew ruuj. nga xam ne buñ koy teqale ña ngi koy teqale ca diggante buñ ko tojee ba noppi ci inde ba fa ñu koy layee ca tame ya fa lañ koy xaajalee bu fekkee dafa bëgg di borom daa bëgg mu dijji mu jël tame bu dijji waaw kay bu fekkee daa bëgg mu dijji mu jël cere bu dijji ci mooñ gi lañ koy tàmbalee. doom bu sew. doom bu sew ak doom bu dijji. digg doomu ak doom bu dijji. mu ñetti doom. cere ju dijj de léeg-léeg boo ko lekk day mel ne day wokk sa ba léegi moom. boobu cere moo neex a boole ndawal. waaw waaw. caarloog nga de léegi ñu ñëw ci beneen bi ngeen lekk beneen togg bi nga waxoon muy lan ñalang. ñalang nga bëgg a dégg. waaw. ñalang yaatu na ca Kajoor ak Saalum. Kajoor ñalang ci daara ñu ko def ñalang boo xam ne ànd comme ñeex. loolu sangal lañ koy defee muy ñalang am na ñalang sif am na ñalang goo xam ni Saalum dañ ko wax ñalang móot muy ñalang goo xam ni day dëgër lool ba ñu koy liggéeyee nag te ci nde daan ñu ko fonk bañ man koy jëfandikoo te noone mu defee ni siig dañ koy moytu ñoom ba man rataxal ko lañ ci njumtukaay yi ñu koy booleel bañ man koo jëriñoo bu boobaa soo añee bu ëllëgee da nga yàkkam si ñu def añum ñalang kon ñalang a ngoog ñaari ñalang a ngoog ñooñu ñooy ñalang am na beneen boo wax léegi nga ne cerey ngëmb mooy lan kooku kilifa lañ koy toggal doom bi day rëy boo ko seetee da nga yaakaar ne li ñuy wax araw karaw la lay nuróol ndax doom ba day gën a dijji doomu cere boo ko seetee da nga yaakaar ni kii kat day karaw ngir lu mu day araw ngir lu mu defee ak ab laaxu karaw yu ni demee waaye fekk ne booba ngëmm la ci jublu ngëmm loola dañ koy tay ko lu man ñetti tànk boo déggee ñu koy wax dañuy tay tippi mu suus ñu doole tayaat mu suus ñu génne toj dellu ko tayaat mu ñetti tay bu boobaa bu ñu toggee ndawal gi nga xam ne aw na yoon lool loolu nga xam mooy ñeexum ndawal moom lañ koy cël ñu koy sóor buñ koy sóoree wëlbati wa bàyyi ko tuuti mu naan ñulug ba ñu yàq fam ndawal ga di ko ca teg
loolooy ngëm. yaakaar naa ne gone yi ko daje ñoom bëriwul. man nag du ma ne lekkuma ko waaye dafa mel ne. noonu ma la ko waxee de moo amoon léegi nag dañuy jubbanti cere yi naan cere lay ak cere maraakis ak ñu demee noonu. léegi cere yi daa bari. ma gis ñu mujj ñii ci boppam buñ toggee cere ba bàyyi. waaw. dañ cay def beurre. waaw. def ca suukar. def ca resin am dañ ca def mel na ay mboq xumul ba nga ne cere ji daal fi ñu toll nii boo ko gisee. doo ko xàmmee ko supp kànja bu yàqu. léegi cere yooyu moom yéen suñu ko lekkee daan lekk yéen nu mu leen di def. cere lay dañ ko daal dañ daa wax dañ daa sonne noonu. teg kajoor waaye nag nii nga xam nii lañ koy nii di waajale. moom daana wuute. dina wuute. ndax dafa am suukar lu moom. am lu safaanu suukar lu moom. moo tax toggini léegi ak yooyu toggini léegi ak yooya. am nañu wuute ca mag ña nañ ko daal defee. amoon nañ ko waaye nag ñoom dañu daa seet li nga xam buñ ci defa jëriñoo tey man caa fab leneen la jëriñu ko ëllëg bañ a fab jiw bi suul ko ci tooba mi benn yoon. ba noppi itam togguk mag ñooñee. moo ëpp njariñ ci yaram ci togg yi léegi yi ndax bu njëkk ma mag ñi dañuy def ci ñam. dañu koy seetlu xam ko waaye léegi nii nag moom loo jàpp ne boo ko ci defee mu neexal ko rek nga def ko ca. xamewu lu baax ci yaram xamewu yu war a ànd ak yurta ànd. ndax jàngoro yi nga gis léegi ci démb gisoon nga ko ca mag ña. déedéet moo tax léegi nga gis genn gone nga ne ko ñaata at nga am mooy la fukki at ak juróom-ñett mu leeral nañu ne kii 100 kilos li ko manqué bëriwut. gis koo xamante booba di nga gis ko am fukki at ak juróom-ñett nga ni kii de fukki atam ak ñeent wala fukkam ak juróom matu. nga xam ne yax bi day dëgër këkk. nga xam ne yax ba day dëgër. léegi de koo ci gis dëgër da nga yaakaar ne doomi diw may bëri la. boo démb la mag ñi daal defar gone yi. waaye léegi dañuy bégal gone yi. kon defar mag ñi ak bégal gone yi dañoo nuru waaye du benn. defar ak bégal. bégal ci li ko neex rek. defar ca la gën. nga koy xeppatal. ci yàlla. kooku mooy bégal. waaw. waaye li nga xam ni nag da leen di jagal. daa wuute nag ak na nga leen di bégale. dafa am cere joo xam ne daa mel ne damay gis ñu jël doom yi génn ci xaal. waaw. di ko ci liggéey damaa xam ne dañu ko ci liggéey daal. kooku mooy loolu ca ñeex ma lay nekk. waaw moom la ñuy wax jaga. cere jaga. cere jaga ngoom. moom mi daa da mel nga ne xam ni daa sant mbeng gane yaari woon ànd ak doom ja. nday jàng koy dégg ni ko rikk waay boo demee na nga bu nu demee na nga yiwe lekkal lekk yi di ko yenn naat ngir bu demee mu ban fa def loo xam ni daañu ko xoole di ko waxtaane boo lëgee ñu indi leen cere jeeg fekk mbëtt lañ ko dawale boole ko jaga ji mu sakkan lool ñu di kël yi ki nga xam mooy gan geeg doom ji gan gi ñaram jóg ni ko was doom ji wàññi wagge gën a mën a tibb mu wokkaat ko mu ne yaay bàyyi ma sa bàjjen bàyyi ma cere mbët ak jaga nga di ko sikkal man damay lekk ba reeg xam nga def na jëli loo xam ni bàjjenoo am na fa kersa waaye loo naap sa aat du tee nga gën koo naap ndax bis ba kon ñëw nga ci jaga kon may naa la plan boobu nga xam ni moom mbëtt beeg cere mbëtt ak jaga moom gone yi dañ ko sàggale te plan bu aw yoon la lépp ca tool ya la jóge kon de xanaa soriwut ak ki demoon gane ji ñu koy booleeg xale bi ci ginaar gi kilifa gi bëgg a desal te xale bi moom xamul loolu di jëlëb ginaar gi rek di lekk waaw bi mu koy ñeññe mu ko waŋ ci digg bopp bi nekk kooku xale bi xale daa teg bool daa tëdd daala tànk seen dugg yi mooy kii gën a gaaw a dee lekk rek mu dee naka jekk gone gu yaroo sago waŋ waa dal xam naa ne ku dee ci digg bopp rek ngoy gaa teg tib bi daa sedd guy waaw lekk rek mu dee ki gën a gaaw a dee gone gu baaxum yar day mat a tagg day mat a dénk bala ngeen a dem
bu dee tukki dañ leen di dénk di leen naap ngir bañ ñu def njuum bi kam. waaw kay léegi kon am nañ togg yooyu ba noppi. waaw am nañ garab gi. waaw am nañ ñi nga xamante ni itam ñoo ko doon wut mi borom xam-xam yi xam ne ñoo dem tànn garab gi bàyyam ko kon yii am nañ ko waaye nag am na lu des. waaw muy garab pénc gi. waaw buñ ko amee mooy ku diib sa garab ak pénc. waaw yendu ci ndéenéer. baatub ndéenéer ma di ko dégg te xawma ko. ndéenéer laaj nga lu mat a laaj. ndéenéer foo xam ne lala daay yi ci digga kiiraay la nga xam ne tey boo fa demoon doo gis dara lu ca bokk kon ndéenéer fu dara nekku set wecc leer naaj wa nekk fa te ku war a nëbbu aw naaj war a bu ker goo kerloo ñu xaj la ko yendu nga ci ndéenéer a ngoog fu dara nekkut. yendu mooy lan. laaj nga lu matal laaj yendal mi ngi tàmbalee ci bu 11 heures jëmmi ji jotee ña daa takk gawar ya daa takk bu ñu takkee diggante tisbaar ak takkusaan la cëpp la ñuy tekki xam nga ne booba tàngaay jot na yaakaar ne penc bu ñu dal foofe ñu daan yaakaar jéem bu ñëw fekk fa ndéenéer booba yaakaar tas na kenn dala ngoog. damaa dégg léegi nga wax ba ne 11h jàpp midi. waaw te ca jamonoy mag ña xëy na montre yaatuwutoon nii mu yaatoo. waaw te ñëpp maase nañ wax ne wala boog ñu bari maase nañ wax ne baatub heure français la. waaw baatu waxtu arabe la. waaw léegi ñoom nuñ daan fexe ba mu si ni fi bopp duñ tudd arabe bi duñ tudd français bi. daanañu wax yoor-yooru góor. yoor-yooru góor. yoor-yooru góor. mooy diggante boobu. boo seetee jamono yi ci 11h lañ ko mën a xool. waaw. ña nga daa tàmbalee ca bu jant bi yëkkati ba matu gopp. la ma ñi daa tàmbalee. ñu bu demee ba yoor-yooru góor. ñu soogee yegg nag njoloor. njoloor moo daa dajante jamonoy tisbaar baa daw ko sori moom njoloor bu jant baa nga ci ko nag tisbaar ay dugg noonu la mag ñi daa toppee cer yeeg jaarukaay yi. noonu lay amee ab bëccëg. digg bëccëg. am digg ci bëccëg ba ker ñu yegg guddi. dem ci digg bëccëg dem ker gu sedd. dem tàkkusaani suuf. marax bi. waaw toppee ko noonu ba ca guddi gi xaaju guddi suuf sedd. ba ñëw ca xaaju guddi nag. ba yegg ci ay njël. ak i suuf sedd waaw ci. ñoom seen dara manqué wut woon. te seen nattukaay yu dafa teg woon ci yoon. xam ne buñ ci wax rek ña ko dégg danañ ko xam. ku ko dégg xam ko. waaye léegi montar yeeg nattukaay yi jaaxal na gone yi bu jaaxal gone yi jaaxal na mag ñi. moom kay yenn saa yi ba doon dox ba mu yàgg nga gis mel mag ne ko ba montar amagutoon waxtu wi nuñ koy wax. waaw bu ma tuddal waxtu bu ma tuddal heure. dana fa yàgg du ko wax de. boobu ñoom daaw ñu gërëm sax. war ñu réer. ndax ci biddiw yi lañ daa bu dee guddi ci biddiw yi lañ daa sukkandiku. waaw kay bu dee bëccëg ñuy xool takk ndeer teer garab yi takk ndeer yi. mu di leen gindi. ok léegi buñ demee ba wax ne ku diib sa garab ak pénc yendu ci ndéenéer. waaw léegi tey baat bi bu ma ko bëggoon a jël di ko méngale ak jamono ci méngale ni woote tey boo ci njëkk a jël. ku diib sa garab pénc yendu ndéenéer. ku yàq sam réew gis ku yokkutum réewam. teel foofu benn. benn ngoog. léegi gis nga Mali. waaw. ma ngay tàkk. Burkina Faso. yëngatu na. réewum Tchad. yëngatu. réewum Niger. yëngatu réewum Niger yaa mi ngi yëngatu. Ukraine ma nga ne di yëngatu. te tey woon balaa yàgg dara siin yëngal ko léegi nag réew yépp kon ñoom yëngu nañ ñoom. waaw kon ñun ñi sunum réew yëngoogu nañ ko toppatoo. waaw góor. daa mel ni de lu mel noonu moo yëkkati baat bi tey jii. ngir sunu xale yi toll ci jóg.
war a jóg war a góorgóorlu war a suuxat seen garab penc waaye nañ suuxat garab penc yi bañ leen a ji bàyyi laan. kon garab yi seen penc yi suñu garab yi penc ñun mooy ñan. mooy ñan mooy lan waaw. kuréel yi nga xam ne dañuy dajaloo ànd samp njiit di fakkatal njiit loolu ba njiit la ñu doon tabax mënu ko yeggale ndax ñàkk gañ koy bëgg a yëkkati loole bokk na ci garab penc. garab penc dem na ci borom kër. ak këram ak ña nga xam ne moo leen jiite moo leen di teg ci yoon bu ñu demee ba nga xam ne xalewul tur ñu lu may li tas kër gi. kon loola am na léegi de te dafa am léegi bari. nekk ci kër gi fa dund te bëgg kër ga yàqu dafa bari léegi. kon li xew léegi. kon garab penc lañ ko mën a fekk. kon daal manes naa wax ne gépp kilifa ci ca lam yilif manes na ko woowee garab ci penc. garab penc ngoog. léegi ñu ñëwaat ci beneen bu wala banaat. waaw. ma ne wala banaat léegi jël nañ boobu bu njëkk muy réew mi léegi dañu ñëw ci beneen ndax wax na ne baat bi dafa bari ay njëriñ yoo xam ne foo ko jël mën ko faa jëriñoo. ak ñu jëlal beneen baat. wala beneen fànn bu mu mën a jëriñ. ok beneen fànn bu mu mën a jëriñoo ci baat boobu laa bëgg a xam. waaw nan dem ci gone yi nga xam ne dañuy war a nawetaani. nga xam ni njëriñ dañ koy wuti. bu ñu demee ba njëriñ de war a ñëw nag ñuy gundo xataal ka leen jëloon ñuy góorgóorlu. parce que yéene am jom. ñu di ko gundo xataal ba la ñu jige woon ca nawet ba yëgut. loolu de bari na la muy am moom nawet yi ba nga xamante nawet ba dara desul jël sa xaalis dem. ngay gundo xataal borom kër ga. nga di ko cokkaas ak taxawu. waaw. loolu de am na te bokk na ci li gën a li nga xam ne moom la gone yi war a jégg. nga xam ne ki nekku ci tool bi tam na ko jàppe ki nekk ci métier mi di ko jàng rek. dem na ba ci métier mi ndax mu ay tool moom mooy béréb ba ngay yëngutoo. xeet sa patron ba lay jàngal métier. yàpp ko. recette ba nga xam mooy ruus nga iñaane ko ki lay jàngal métier te yow mën a góor. loolu am na yaatu na. nga xam ne loolu bokk na ci jiib sa garab peñ. nga xam ne nit day nekk ci barab di fa liggéey. waaw. teraangam nekk fa mu jaar ci suuf di ko yàq. waaw. nga xam ne yàq googee mu koy yàq tey ma ngay diib garabu péncam ndax bu bis bu diibee garabu péncam ba noppi ne dana yendu ci ndéenéer. waaw mu yendu ndax buñ ko jëlee foofu muy liggéeyee. mbaalam bu wëndeelu ci soog a amaat fu mu liggéey. mbaalam doon liggéey fa fi yàqu nag. waaw. mooy di ba tey dafa yaatu de. waaw xam nga loolu tam dafa xew ci jamono da nga gis koo xam ne day liggéey ci ab barab waaye saa yu génnee moo xam entreprise la moo xam lu ma der foofu rek la yàq. moom leer nañu ne kii mi ngi diib ak garabam. te bis bu garab gi bu ko diibee ba noppi dana yendu ci ak ndénéer mooy dana toroxal waa garab ga toroxalaale boppam. nga xam ni moom garab penc du moom rek moom waaye moom bu ko loree loraale yi bu yàqee garab ga loraale yi ñëpp day loraale ñeneen. léeg-léeg am bàyyi sàdda day nekk ci ab koñ. di fa jëriñ lu ri ñëpp teg ci seen bët. yow mi nga soxore ko nga dem fa njariñ la doon balle di jëm si ci moom nga di ko jéem a jaar di fa cor ay tànkam ngir mu yàqule fa te bu fa yàqulee nga yàqal waa penc ma yëpp. bu ko defee du caageenu man mii rek lañ yàqal. yàqal nañu ñeneen ak ñeneen. te kooke ko yàqi da ca daa jëriñu. ci ba def jëli boo xam ne mënatu faa jëriñu yaatootu ko mooy waral lu bari di xewe noonu. kon de waa penc yi war nañu fonk seen garab yi. bu baax borom atelier yi nañ fonk atelier yi. ak nañ cay dugal. lii de yaakaar naa ku ko dégg ku ne mën ngaa demal sa bopp ci sam xel ndax li ñuy wax ne baat bi ñoon liñ ciy def mooy ubbi ko wan la fi nga war a jaar la ca des nag dañ koy bàyyi ak yow kenn ku ci nekk nga xalaate ko na nga ko déggee ak bunt buñ la ubbil nga jàllale ci sa bopp ba raw ci fi ñu yem. day junj te junj doy na boroom xel. nit ki bu yeewu it gend naa ku yeewu. ndax dañu ni gone gu nekk kër mag la xëyee boo gisee gone xeeb ko
fekk na kër mag la xëyee boo gisee nit ñi ab dof la fekk na kër nit la xëyee yooyu yëpp ne day loo xam ne dafay jaxasoo ak doomu aadama yi ñi nga xam ne daa yaroo sagoom nag moom li ko neex rek mu leen loolal déedéet yitte ba nga am la gone gi am yitte ba nga am la dof bi am ndax dof bi day aña carrière gone gi aña carrière léegi kon waaye bul xeeb gone gi waaw kay fi ñu jeexale ndax mooy mooy doon ku ne ëllëg gone mooy ku ne ëllëg gone mooy ku ne juróom-ñetti waxtu de jot na léegi fi ñu jeexale mooy waaw man dama laa war a fonk ndax li tax ma war laa fonk mooy yow sama garabu penc nga te penc mi rajo bi mën naa ne moom la te danga may jariñ ndax yaa ngi wax kàddu yoo xam ne nit ñu bari ñi ngi koy déglu ñeen ak ñeen ñi mel na yow samay garab yi penc lañ kon tey ji bu kenn dikkee jógee fee di ma xeebal Baye Sada yow la concerné yow yaa ko xeeb mais man xeebuma ko bu nit jógee fee di ma xeebal Baye Mor Gueye yow mi koy xeeb yow la concerné man xeebuma ko bu nit jógee fee di ma xeebal Baye Cheikh Kane mbaa mu may xeebal Baye Bolle Mbaye mbaa mu may xeebal Baye Cheikh Diarra Fall mbaa Baye Amady Gueye mbaa Aliou Samb mbaa mu may xeebal Imam Bey yow mi koy xeeb yow la concerné waaye man sama garab gii nga xamante ni mooy sama garabu penc gii kenn du ma ko diibal ndax soo ma ko diibalee ba noppi lañ may jariñ ñoom ci li ma leen soxlaa yow ndax danga ma ko jariñ ndax man nga ko sax moo na nuy dey ikaabay suum penc ndax lu ñu fiñ ikaab lañ ko fiñce lu ñu séddalee ak di ko séddoo ikaaba nu ko séddaleel ndax xam-xam ya njariñ yi ikaaba koy tasaare bañ man cee jariñ kon sant ci kaw sant la waaye nag bala dara xew nag naa nuy nag sëñ Lamp Jenn moom sëñ naar jenn li bàyyi boola di wax xaritu mag ñi sëñ Lamp te jenn noo koy nuyu di nuyu bàyyi boole di ko doolee ñaanal sëriñ ma njaay noo koy nuyu duñ ko fàtte benn yoon ku ci mel ni sama ñaari Momadou yi Momadou Maroon Momadou Bari duñu ko fàtte benn yoon sama ñaari góor a Géy ak góor a Sow ñooñu leen di nuyu fàtte wuñu nag suñ bokki mbërëb caani suñ bokki mbaakol yi muy kajoor yi ku ci mel ni sëñ Moustapha Thiam noo ngi koy nuyu di ko doolee ñaanal ñu dem ci jigéen ñi nag ku ci mel ni soxna Fatou Mbeng noo ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxoom mu jottali na ko nuyu nañu ñëpp gërëm ñëpp léegi nag Baye Sada Mbacke Baye Bolle moom nga nuyoo dama bëgg nga di ma ko ñaan lu baax nit ku baax la Baye Bolle moom moo Baye Mor Gueye moomu fu lim doo mata doye dëgg yàlla kenn du leen fàtte ndax liggéey bi mu liggéey ci rajo bi yow di yaa nuy kondir ci rajo bi waaye Baye Bolle yegg na foofu sa xalaat sax loo xalaat rek faaw mu am des ndax moom Baye Bolle bu fekkoonte ni tool buñ ma daggal la de Baye Bolle laay def jëwriñ mat na ko sëkk kon mat na ko matale na ko ñëpp nag ñooy sama ñooñ bàyyiwuma kenn waaye ku lim doo mat imaam day ñoo ngi koy nuyu léegi xaaral ñu déglu benn taalif tuuti rek door a ñëw yëkkati jotaay bi benn minute rek dégg nga nel tekk diglu murit ma dey la yow te nga fëx ñoo am lu kenn amul fii rek la maa la ko wax ikaab de mooy sunu yëf moo jëf lu këf sunu xol moo saf ñu baax ñi ndaxam day sof lu baax di ca dox moo saf du sàppi du soof lim saf keneen du ko xam ku bokkul ak ka ko mos tax xamtikul li nga sex léegi maa ngi nuyu Serigne bu soobee ñang Baye Sada xam nga sëñ bu soobee maa ngi koy nuyu baax di nuyu sëñ Xaalit Mbacke moom maam Thierno Baye Omar Diop moom sëñ Moustapha May di nuyu Baye Cheikh Gayri Diall ak Baye soxna Ndeye Ndiaye ma ngi ci ndilli ki soxna Fat Sarr soxna Ndeye Ba soxna Aminta soxna police la it mi ngi lay déglu maa ngi koy nuyu bu baax soxna maam Boussa Mbacke Tamba waaw soxna maam Boussa Mbacke Tamba maa ngi koy nuyu di nuyu soxna police la ko doolee ñaanal ñoo ngi nuyu ñëpp ci gërëm doole ñaanal ñëpp jàmm yal na nu yàlla boole doole jàmm léegi yow boo noppee fii da ngay dem dallu ji eggale wala da ngay dem ten garab ga voilà jëf aywa dama la jërëjëf sant nañ la dina moom voilà jëf jërëjëf acco jërëjëf sant nañ la bu baax
kooku mooy Baye Sada Diang doon woote foofee ca Madiana ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Serigne Kamal Fall maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Serigne Lamp Jenn maa nga ca Njenne di nuyu Serigne Afia Guèye xalifa bu Serigne Afia Guèye maa nga foofee ca Touba Bakura ñu ngi koy nuyu baax di nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki ak Serigne Mourtala Ka ñoom ñu ngi leen nuyu baax soxna Ndeye Ndiaye Fat Sarr Ndeye ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal di nuyu Serigne Daali Ndiaye mi ngi fii ci Ndaam Baye Moustapha Thiam ca Mbërlop waa groupe Waxi Wolof ba soxna Ummi Mbaw ñu ngi koy nuyu baax soxna Adama Fall ak soxna Binta Kase Serigne Makandi Ndiaye ca Touba Thiey ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Serigne Paté si ma ca Fouta di nuyu itam bu baax Baye Amady Guèye ñoom ni ma ko waxee léegi ak Baye Luy Samb ak ñoom Baye Boole Mbaye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu Baye ma Ndiaye Ndiaye ca Touba Ndiané maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu bu baax Baye Cheikh Diarra Fall sama jàngkat bi maa ngi koy ñaanal Baye Cheikh Kayri Diall góor yàlla borom aras moom day yéeg ci aras ak ñëw rek ñu ngi koy nuyu bu baax Serigne Moustapha Mbaye Sam conférence yow itam maa ngi lay nuyu bu baax Cheikh Lo numéro 4 nee na woon ma dee ma nuyu yow dama lay diglu ba nga jeex dama nuyu Cheikh Lo numéro 6 waaw wala 4 nañ jël 4 bi rek Cheikh Lo numéro 4 kon ñu ngi lay nuyu bu baax soxna maa ngi Mbacke Dende moom Serigne Mahamadou Mourtala Mbacke ak Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Soyebu maa ngi koy nuyu njabootam yëpp sëñ Abdou Lahad Soyebu ñu ngi leen di ñaanal bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu doon ànd ak ñun ci seen jotaay bii di Waxi Wolof ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM yàlla mi borom jàmm te am ko te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nu ñu defal jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu